rek sant Sëriñ Tuubaa سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا waa Leeral Xasida TV ñu ngi leen di sant d'abord ci yitte gi ngeen am ci wasaare li nga xamante ne mooy lu baax di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal defal leen sutura balaa ñuy tàmbali ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu waraahu yàlla nañu ko yàlla sàmmal te aaral nu ko te wéral ko te wérle ko li mu naan lépp te na ma ko liggéeyal Cheikhana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul yàlla na nu fekkee lépp te tal ko te ñu ànd ko moom te lépp nekk njariñal lislaam noonu lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Touba gi yépp mu mel ne comme ni nga xam ne noonu la ko tedd ki Cheikh Mouhamadul Muntaqa digle mboolem julit yépp ñu maase tey bisub tey jii fu waay mën a dajaloo rek ñu dajaloo fa buri mbooloo ñu jàng alxuraanul karim ndax nit ki nga xamante ni nitu yàlla la di xam jamono fi muy toll moom mooy xam bangi jamono ak lu jamono soxla ci wàllu ñaan ba tax na bu ñu digalee rek duñ man lu dul daal di def ko ndax jëfe ndigal dina tax li ngay sàkku ci sa diggante ak sa borom mu nangu la tafaalu shay'an bi ghayri iznin wal iznu shartun fi qabuli sha'ni te nag ab sëriñ lii lay jariñ ab taalibeem mooy bu doxee ba jamono lëndëm ñoom ñi nga xam ne ñoo yor ñiitu gi ñoom ñooy xam fan lañ mën a def ba jamono leeraat te lii nga xam ne moom la ñu defloo muy jàng alxuraan partout dans le monde rawatina taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi nun ñi nga xamante ne ci waa kër Cheikhul Khadim lañ bokk féete fii ci Gàmbi dañu fas yéene saa boo xam ne ndigal ñëw na rek ñu fas yéene jëfe ndigal li comme ni ko sëriñ bi bëggee ci ñun niñ koy defee nag mooy bu ñu xëyee ci 8 heures rek la ñuy tàmbali kaamil yi di jàng ba keroog tisbaar di jot ndax fi mu toll nii amagun nañ 2 fukki kaamil yoo xamante ne yu mat sëkk nga xam ne jàngagun nañ ko loolu yëpp nag ngir fas yéene wuyu ak woote ak nangu ndigal li nga xamante ne moom lañu ko tedd gi Cheikh Mouhamadou Muntaqa digal ñoo xam ne kon suñ njariñ mi ngi ci biir ndax alquran li mën a faj daa bari suñ borom nee na wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina maa leen wàcceel alquranul karim mu doon loo xamante ne yërmande da cee nekk mu doon loo xamante ne saafara soxla yi da cee nekk te xam ngeen ne jamono juñ toll nii àddina bi soxla nañ yërmande la wasaaroo ci àddinam waaye soxla nañ jàngoro yi bari na te kenn ku nekk bëgg ngaa wér waaye soxla yi takk te mu war koo tàggante bari na alxuraanu karim nag da di loo xamante ne lu kéemaane la loo xamante ne ku def tawassul ci alxuraanu karim li nga bëgg di nga ko am ndax alxuraan dafa rëy ci yàlla dafa rëy lool ci ñu baax ñi ba tax na ku ci sàkkoo li ñuy wax al iraata maanaam sàkkoo ndimbal ci alxuraan da nga ko am ndax alxuraan moom maa farratna fil kitaab min shay suñu borom bàyyiwu dara ci biir téere bi ba tax na suñu yaakaari tey Cheikhul Khadim Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasul danaan soññe lool ci taalibe yi ñuy farlu di jàng alxuraanul karim ndax wax na ne képp ku bëgg ma tamponel la sak taalibe del sax di jàng alxuraanul karim kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilawatan li ghayri zikrin qad rusim képp koo xam ne ab murid nga bëgg ma dëggal la murid googu foo tollu del saxal di jàng alxuraanu karim bu yàlla dogee nag munoo saxal di ko jàng nag nga fas yéene bis bu nekk nga jàng lu man ak 3 isib yoo xam da ngay sax di ko jàng par bis adim tilawatan li dal kitab walaw salasatan min ahzabi comme jamono dafa tëddee noo xam ne léeg-léeg digle bi sëriñ bi digle ci taalibe mu war koo jëflanteek alxuraanu karim tax na du ko man ndax soxlay àddina ak dem ak dikk yi ak yu bari yoo xam ak càgganteef ba tax na buñ diglee bis bu mel nii boo xoolee li nga ciy jàng ci alxuraanu karim li nga ciy jàng daanaka sax boo ko seetluwul sax mën ngaa jàng xaajub kaamil te doo ko yëg nga xam ne mën naa dabaatal jëf yi nga waroon a jëf ci bis yi weesu yëpp ndax lu baax des koy dabaatal wa man tadaraka allazi qad fata min allaxa wa amara al awqata bi tawbatin nasuhi wal iqbali ila ilahi faza bil kamali ba tax na ñun noo ngi sant Cheikh Mouhamadul Muntaqa bu baax ndax ñoom ñi yàlla dénk jamono nga xam ne ay mujaddidun lañ ñi nga xam ne dañuy yeesal diine ji doon ñoo xamante ne dañuy yër xol di xam la fa ne di xam jàngoro ya di xam nu koy saafara kon su diglee nañ am journée boo xam ne
nañ jàng alxuraanu karim. jàpp naa ne képp koo xam ne ab taalibeem nga jàpp naa ne képp koo xam ne ab jullit nga bu nangoo déglu an nasiha war ngaa bàyyi sa soxla yépp ngir fas yéene jëfe ndigal gii, ndax mooy li nga xamante ne moo lay jariñ, ndax li nga xam ne moom mooy tax li nga xamante ne mooy tax li ngay sàkku sa diggante ak sa borom nga mën koo gaaw a am. kon daal sëñ bi lii lu am solo la loo xamante ne suñ ko doon baril di ko def yàlla dinañu wàccee yërmande. sànq wax naa la yàlla dañoo wàcceel alquranu karim ngir mu doon yërmande, ngir mu doon suñu saafara. wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina. te cheikhul xadim ku fonkoon alquranu karim la. cheikhul xadim fi mu toll woon ci alquranu karim kéemaan la, kéemaan goo xamante ne moom nee na yàlla moo ko may alquranu karim. alquranu karim mooy léppam, moo ko firil alquranul karim. yàlla moo ko jox alquranul karim, moo ko donnloo téere bi. kon nag donnloo googu moo ko donnloo téere bi yaakaar naa ne waa kër cheikhul xadim tey ni nu def ak ni nu mel ci alquranul karim yaakaar naa ne nun ñëpp xam nañ ko. xam ngeen ne tey ci yoonu murid tey bu fekkoon dañoo soxla junni ñoo xam ne dañoo mokkal alquran mën koo bind te duñ wala mën koo tari te duñ ko xool, te yaakaar naa ne bu ñu wóote woon concours buñ demoon ci waa kër cheikhul xadim dañuy mën a am loolu. kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax xam ne alxuraanul karim lim mën a dindi ci nit ki ci ay jafe-jafe kenn xamul nu mu toll, waaye lim mën a dugal ci nit ki ci ay xéewal kenn xamul nu mu mën a toll. moo tax nit ki saa su ne rek nay góorgóorlu di bàyyi xel loolu, di ko fonk, di góorgóorlu ci ndigal yi, ndax loolu moo ñu fi bàyyi sëñ bi. kon nag ñu ngi leen sant bu baax yéen waa leeral xasida TV. am na solo lool li ngeen def, ndax jéebaane lu baax la. day tax ñi ko dégg ak ñi ko gis te waroon cee mën a ñëw ñu xam ne kat lu dul ndigal daal amul njariñ, te boo jëfee ndigal li rek li nga bëgg lépp di nga ko am. ñi ngi ñaan nag liñ fi wàccee ci ay kaamil yàlla na doon jàmmi Sénégal, ndax soxla nañ ko, waaye yàlla na doon jàmmi réewu Gàmbi gi ñu nekk ci ndigal liñ jëfe, waaye yàlla na doon fajuk aajo ci képp koo xamante ne def nga ci sa dërëm, képp koo xam ne def nga ci sa ñaq, képp koo xamante ne maanaam wuyu nga woote bi, ndax yërmande la ci ñëpp. ba tax na ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. def gi ñu ko defee fii nag ci kër bi day dundal kër Sëriñ Tuubaa gi, ndax Sëriñ Tuubaa nee na këram gu nekk daa taxawaayu jàkk, wajaxal bu yuuti kullaha masaajidan, taxawaayu jàkka. kon nag taxawaay googu mu nga xam ne kër gi am na ko muy taxawaayu jàkka, lu neex sëñ bi rek lañ fiy def, loo xamante ne lu neex lislaam rek lañ fiy def. ba tax na taalibe yëpp dajaloo nañ fi ñëw di wàccee alxuraanu karim, ñii jàng xasaayit mën a jàng, ñii di wér di mën a wér di, suñ paree génnee bernde yi daal di def ay ñaan ngir fas yéene dabu ndigal googu nga xam ne sëriñ bi digal nañu ko. jàpp nañ ne suñ fajuk aajo mi ngi ci, kon yàlla na yàlla faj suñu aajo zahiran wa baatinan bi jaahi Cheikhul Khadim. seen mbokkum taalibe Baye Mouride Diop moo nekkoon ci kàddu gi doon wax ci ndigal kër Sëriñ Tuubaa gi ci Bakaaw, di wane ne nun def nañ ndigal li comme ni ñu ko sëñ bi digalee. yàlla nañ ci dajeek tawfiq. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulillahi lasi bi ni'mati musalihat walhamdulillahi rabbil ala kulli halin hamdan liman bil ilmi yuhyi wa yumiit bil jahli qalban jalla muhyiyan mumit musalliyan ala lisin qad ursila mualliman li kulli man taqala muhammadin wa ali wa safi wa kullu si ta'allum min hisbihi. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen waa seen bi nga xam si ni Xam Leen TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam da ngeen ko bokk ak julliti yàlla yi, ndax lii lépp dafa dugg di cadre ibada. umpule woon ne sababu xew-xew bi mooy jaam yi leen rëppatal, yëkkati leen, fëggaat leen, jëmale leen ci seen borom subhaanahu wa taala. ndax situation bu critique saa bu amee ci li nga xam ne moo aju ci tarixatu muridiya, sunu njiit muy Cheikhul Khadim kaan loxo bi karim baaxin Khadim day wax irji'u ila rabbikum, dellu leen ci seen borom, ngeen tuubal ko, yeesluwaat pas-pas yi, jàpp ci ay ndigalam, jàpp ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem. loolu sabab la mooy tax ñu mën a dugg aljanna bi nga xam ne yàlla da ko digal jullitu yàlla yi. umpule ne jamono yi fi mu toll yëfi jaxasoona, nekk nañ ci situation bu critique. kon nag fan mooy làquwaay bi, fan mooy dawwaay bi, mooy teel a jëm ci suñu borom yi nga xam si nii mooy làquwaay bi, mooy muccuwaay bi. moo tax mbir yi bu jaxasoo ba jaxasoo alxuraan daf ñoo sant fa in tanaasom bi sa in fa rudduhu ila llahi wa rasulihi. saa bu yëfi jaxasoo na ngeen ko delloo ci yàlla, delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax problème daal réglé. kon li ko mën a réglé mooy dajaloo ñaan, tuubal yàlla, jàppaat ci ndigalam, bàyyi ay tereem, xoolaat bu baax sunu doxin. yàlla na ubbi na bunt bi
moo tax ki créé li muy Sëriñ Muntaxa radiyallahu taala an buntu bi mu ubbi na buntu yërmane ubbi na buntu ñaan dañ ne man futiha abaabu du'a futiha abaabu rahma ku ubbi buntu ñaan ubbi nga buntu yërmande yàlla wax na tamit wa isa sa'alaka ibadi anni qaribun fa inni ujibu da'wata da'i isa da'anin jant bu jaam bi làmmee ma ngir bëgg maa ñaan su ma làmbee dana ma daj dana ma fa fekk waxaala rabbukum ad'uni astajib lakum yàlla nee na yéen jaam yi na ngeen ma sàkkoo ci man ñaan ma daal di uyi ci ñaan yi ci gën nga anam wuyin moo tax bi ndigal li ñu dégle mooy dellu ci barabu jaamuwaay yàlla yi mooy jumaa yi ak jàkka yi defaraat xol yi defaraat pas-pas yi defaraat njulit gi ngir ñu gën a wéeru ci suñu borom tabaaraka taala su ko defee ñaan yi ni ñaan ku si néew bu ko yàlla nangoom jàmmi réew mi la jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira kon loolu li ko mën a def mooy fexe rek maanaam xoolaat bu baax kan la ñu wooye yeyoo ngërëmam ndax ngërëm loo mën di sàkku ci kaw suuf daa am ku ci gën a yey kooku mooy bi njëkk mooy allahu subhanahu wa taala ñaareel bi mooy yónente bi nga xam si ni moom la yàlla waddal ci askan yi mu nekk ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ku bëgg ci moom texe àdduna ak texe alaxira moo tax mu ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu mu'minin yàlla ci boppam ak yónent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñooy yeyoo ngërëm kon ngërëm loo mën di sàkku rek jiital ci ñooñu boo ko amee rek sa àdduna dana baax waaye tamit sa alaxira dana baax li ñu mel dafa mel ne dañ koo defal julliti yàlla yépp képp ko wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wax ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dugg ci biir cadre sababu sàkku ñaan gi ñaan gi nag yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla def lu kawee julliti yàlla yi yàlla na yàlla sotti jàmm ci réew mi sa mbartal ko ci nga xam si ni aw ay da leen a ñor guddi ak bëccëg ndax lii wuutu nag képp koo xam ne day wax dina dégg ñu mën laa tuddee njiit ñu mën laa tuddee imam Sëriñ Muntaxa Mbàkke rek daal yóbbaale na la ndax lii dafa dugg ci cadre mu képp koo xam si ni jàmm yaa ngi koy ñoddi di ko lugat di ko bëgg di ko xalaat di ko nisir ba yàlla waddal ko lii mooy buntu sabab yi kon dañ ci sant yàlla def nañ ko nit ñu ko santeen ndax def nañ ko ci alxuraan waaye def ko ci sunna waaye def ko ci maanaam njàngalem Seex Xaadim mooy wàcc fa ay xasaayid yoo xam si ni fu ñu ko wàccee rek yàlla dafay wàcc yërmande ak i malaaykeem ndax mën nañoo wax ni kër gi ñu jàng alxuraan gën na geneen kër gudut gii yent bi nee na baytul la si yaqra'u alxuraan xayrun min bayti si la yaqra'u alxuraan kër gi nga xam ne wàcce na fi kamel alxuraan nee na gën na ko geneen kër gudut moom kon rafet nañ njort ne liñ fi doon sàkku yàlla def na ci lu kawe suñ njort te nañ xam ne maanaam booloo moo mën a doxal am julit moo mën a doxal am réew Sëriñ Muntaxa wan ne exemple bi képp koo xam ne da ngaa yilif boo nee déglu leen ñu ne la ñoo ngi lay déglu wane na yoon yi lii mooy doxin nga xam si ni mooy doxin képp koo xam si ni am nga responsable ëllëg yawmal xiyaam ndax kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi def nañ li nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee mooy jël suñu alal togg ci aw ñam jox julliti yàlla ñu jàng waaye tamit maanaam def ci social def ci loo xam ne day jëriñ julliti yàlla yi kon loolu denc nañ ko suñu account wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda lahu wa xayran wa ahsanu ajran kon loolu mooy sababu ndaje fii di jaamu yàlla def ko ci alxuraan def ko ci sunna def ko ci njàngalum Seex Xaadim yàlla na yàlla defal lu kaw suñu njortun ki doon wax ak yéen kenn ci fédération bu Serigne Serekunda njiit la muy Serigne Abdoulaye Ndiaye commission ki dara Serigne Mbàkke Kan ñi liggéey Serigne Touba ci toolam bi di sàkku ngërëmam yàlla na ko yàlla defal jàmm te defal ne ko illa islam wa ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Ablaye ñoo ngi nuyu waa àdduna bépp di nuyu ñi nga xam ne ñooy teewlu seen bii di Leeral Xasida TV di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax Serigne Touba bam ne kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi comme ci alxuraan nag lañ yaakaar yërmaande Serigne bi santaan fu waay nekk ci àdduna nan daje ci daare alxuraan yeeg kër Serigne Touba yeeg jàkka yeeg jumaa yi jàng alxuraan ñaan jàmm ci la lépp xaj kon nii mu ko sëñ bi santaane woon bañ defe ko noonee yàlla ñu ko yàlla nangule noonee fépp fu ab taalibe mën a nekk fépp ab julit mën a nekk yàlla yàlla defal la jàmm nawet bi ñuy dëgmal ñoo dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin réew mi nga xam ne moo di Sénégal sëriñ ba ne fa ak njaboot gi yëpp yàlla delloo si fa jàmm ci barkeb alxuraan ak xasida yi ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtala Diop mii nekk ci Bakaw yàlla gën ko fee yàggal jëwriñ Pape Demba Diop ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi nekk yëpp yàlla jàmmal leen ba li ab taalibe defal ab sëriñam waa Gàmbi defal ko sëriñ bi ndax liggéey bi moom
am na soññe waaye amul xaare kon nag fépp waaye mën a nekk rek te la nga yëngu rek seedal ko sëriñ bi yàlla na ko yàlla nangu ci barki xasida yi amoon nañu yéen yëkkati xasida lool waaye dañoo xaw a jàng ko tekki coono ndax liñ fi jot a jàng daa xaw a takku lool te njàngum doore la woon waaye yàlla na yëpp yàlla nangu lépp rek sëñ Ablaye ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf jërë ngeen jëf. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanal suñu imam Mourtada Diop mi nekk ci kër gi ni yàgg te wér lool di ñaanal Pape Demba Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëñ bi fii ci réew mi ak képp kum bokkal liggéey bi di ziare suñ jëwriñu fédération bi sëñ Abdou Ndiaye di moom mbégte la si ñun lool ndigal la bu jógee si sëñ Mountakha bu ñu jàng alxuraan ci àddina si yëpp ñun nag ñu am fii nga xam ne mooy suñu kër di suñu kër sëriñ di kër sëñ Mourtada di kër alxuraan ñu ko fii def ñu ñëwoon nag teewee ko waaw ñu ñëw teewee alxuraan bi jàng nañ 20 fukki alxuraan ak benn kon ñu ngi naan yëpp yal na yàlla nangu liñ ñaan yëpp am nañ mbégte nag moom lu xew rek murid yi dinañ fi daje def seen xéewal yi def seen temps kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax jërëjëf. doo ngay siyaare bu baax ginnaaw bu ñu sante yàlla juy ci yonent bi di jaajëfal sëñ Tuubaa bu baax a baax di ñaan sëñ Mountakha moo yàgg fi yooyu cëwey sëriñ bi dana bisub tey bi fu ab juyin ne yawatina ab muy nu dajee ci kay sëñ Tuubaa yi jàng ay xuyaan ñaan jàmm ñaan ak wéy ñaan nawet bu bàykee yooyu nag moom leen nekk bin xëyee jàng nañ fi 20 fukki kaami ak benn baynde yaa ngi nii nuy séddale yaa ngi koy gis ni baynde yaa ñu ngi koy séddale yeegi nag comme niñ koy soññee sëriñ bi ndigéey yay joxe bu sëñ bi joxetee ndigéey fu am moyin ne ak kum man di doon dangaa wooye jëfe ndigéey dégg naa ci nit ñi naan bu doon baday dañuy jeex bu sëñ bi santaanee ñi ñëw bu doon baday dana dem waaye na yéen woo ne bu sëñ bi santaanee ni ñëwut bu doon baday dañuy deytu ginnaaw ci amul lu nga ndigéeyi sëñ bi bu sëñ bi digéeyatee nañ koy jëfe ca ginnaaw jëfe gi nuy fab ay addiya di ko indi di ko jox fii nu koy béyndeey ndax sëñ Mountakha bu demee ba ne béynde yi moo koy defay boppam kon kuy am muy nekk Gàmbi béynde yi daa woon a dem ba ci jàkka yeeg jumaa yi ndax xajunu ci waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax fii kay sëñ Tuubaa moom daya du fi tag te yëpp a doy payaat yaa ngi dem na bay deesi ñëpp danan añ naan meew naan attaaya naan café di sant sëñ Tuubaa ndiga yi daal sëñ bee ko joxe jëfe nañ ko yaa nañ ci tase ngëyamam ci bàkki sëñ Tuubaa noo ngi sant fédération bépp nag bàyyiwun kenn di sant jëwin Pape Demba Diop di ñaane sëñ Moutaya Diop mu yàgg fi cëwey di ñaane fanu gudd agu wey ci bàkki sëñ bi teebe yaa na bàkkeey jërë ngeen jëf اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا ربنا بالقران العظيم وبارك لنا بالايات والذكر الحكيم وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم سيدنا بسم القران واكرمنا بكرامه القران والبسنا بحرمه القران واعطنا من كل بلادنا وعصمه والمخال ورحم جميع سيدنا محمد بحق القران اللهم اجعل خالنا منا خالنا بخير ونسى وبالقيام السميع وعلى الصراط المرد ولن ينطق بخبر ويتبر الذين يستوي الجبل ولا خيرات بلا دليل بربنا من فضلك وكريم وكرم يا المنافقين اللهم اهدنا بهدايه القران وعافنا بهدايه القران ونجنا من النيران بكرامه القران وادخلنا الجنه بسرعه القران وارفع درجاتنا بفضيله القران وكفر عنا سيئاتنا بتلاوه القران يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله العالمين اللهم بارك محمد ما تلوناه الى روح سيدنا محمد عليه السلام الى ارواح اصحابه رضي الله عنهم الى ارواح جميع الانبياء والانبياء والمرسلين الى ارواح ابائنا وامهاتنا واخواننا واصدقائنا واصحاب السلام وسائرنا خاصه والى ارواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واحيائهم والاموات الذين اعانوا الى جميع سبب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من المسلمين واصلح المسلمين اللهم انصر من المسلمين واصلح المسلمين اللهم انصر من المسلمين واصلح المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Amin ya rabbal
nga xam ne ñoo ñu ko digaloon yàlla suñu borom bàyyi leen fi yàggal leen fi barke sëriñ bi yàlla yokk taxawaay bi ak réew mi yàlla suñu borom def jàmm ci ñaari réew yi def ko ci àdduna bi yëpp loolu kon lañ ci doon yokk rek. waaw ñu ne jëwriñ Pape Demba Diop teg na ci ab kaamil mooy muy ñaar fukk ak benn ca këram muy ñaar fukk ak benn kon defe naa kon la ñuy yëkkati kàddu gi rek jox ko sëñ Pape Demba Diop bi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu indi ci ay gaal ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk taal bi kat ñu nañu ñëw ñu si sant di jiital suñu yóbbu yi sëñ Ousmane Diop ak Oustaz Aliou Sylla ñu ngi lay nuyu baax a baax ak mbokk taal bi yi nekk yëpp góor yi fi nekk yëpp sëñ Abdou Ndiaye ñu ngi fédération bi ak suñuy mbokk taal bi yi fi nekk yëpp ak waa kër bi ak di leen nuyu leen sant si ndigal bi nga xam ne sëñ bi jox nañ ko ñu jëfe ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax waa bàcc ñu tamit def nañ ko si kër Sëñ Tuubaa si bàcc bi taalibe yi ne si marché seer bu daata bi te mënuñ ñoo bàyyi seen place amuñ ko fa ku leen fa xoolal dañuy jël kaa bi di ko séddoo seen biir di ko jàng ak yeneen marché yi nga xam ne mu si komm bi yëpp noonu la ñu def ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal yàlla suñu borom sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. kaam yi muy jàngalu jamono bi ne moo xam lu tax ñu koy jàngalu yàlla na ko suñu borom nangu. waaye keroog bi muy wax li si wax mooy delloowaat suñu bopp delloowaat suñu bopp si suñu borom yeesalaat xol yi ak xel yi bokk na si wax yooyu mag ne wax na ko ah lim si jublu rek njëriñu doomi aadama yëpp la njëriñu àdduna si yëpp la moo tax di ko santaane jamono yëpp ndax sëñ Tuubaa Mbàkke bu fonkoon alxuraan la lool nga xam ne yemalul woon daal dara alxuraan bi lépp mënoon a jox mu am si mbégte lool moo xam ne lu am si liyem te képp comme dégg sax ni mu ni ko jàng ba kilifa yi daan liggéey si wàllu ay laaj bi bu ko indil lan yooyu si la daan teg kaam yi soo ko indilee parfum moom lañ koy parfum il faut parfum ah fonkoon ko lool nga xam ne moom lépp lu mu am si alxuraan la ko am xasaay yëpp si biir alxuraan la ko génnee kon nag alxuraan demul ak dara te yàlla si borom wàccee na ay téere yu bari yoo xam ne alxuraan moo si dugg téere yi jógee suñu borom yaakaar naa ne toll na si téeméer ak fukk ak ñeent alxuraan moo ko def téeméer ak fukk ak ñeent moo tax saa yi toll noonu muy téeméer ak fukk ak ñeent beneen téere dootu fi wàcc fii ba àdduna bi tuuti lépp lu waay soxla mu ngi si biir alxuraan lépp lu waay bëgg a faju nga xam ko mbaa nga ñàkk ko xam mu ngi si biir alxuraan mas naa seetaan benn documentaire boo xam ne ay chinois ñoo ko liggéey nii suñu mbokk yi joolaa yi def di jël paaka di lakk seen yaram yi ñu ko def fa du lakk benn benn bu génn ki nga xam ne moo leen doon filmé di leen interview di leen laaj bi fan ngeen ko jëlee ñu ne ko lii si alxuraan lañ ko jëlee ndax moom ni Chine moom képp musulman dafa nekk nag ne dañ leen a xaw a bës ko bi ndax wàllu terroriste yi dafa bokk si li nga xam ne chinois yi dañoo contrôlé loolu ba Chine sax suñuy julli mel ni suñuy julli yi yow jumaa yi da ngay bind ñetti fan mbaa ñeenti fan balaa julli yi jot jox la autorisation jox la date bi muy commencé ak heure bi muy commencé ak heure bu muy jeex soo demee màkk comme ñi dem màkk wala si ñi dem si réew araab yi xam nañ ko ñoom daanaka suñu julli yi màkk soo ko demee sax daanaka suñu jullee fajar rek tuuti lañ si rek dañ julli tabaski ñoom Chine 8 heures la ñuy julli soo demee 8 heures 10 heures dafa war a jeex boo doon tasaaroo ñu dem parce que affaire bi terroriste moom lañ contrôlé waaye ñoo moom ñoo ëpp julli si àdduna si li si topp mooy indépendance waaw bon nag ñun si borom nga xam ne may nañu nag loo xam ne liberté boo xam ne ñun fu la neex nga jàngi ko amoo looy tàgg amoo looy ji kon nag ñu santaat yàlla bu baax a baax sant kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon
rawatina ki nga xam ne moom lay yaakaar ak naa la daal muy Cheikhul Khadim Serigne Touba Mbacké si libération bi nga xam ne moo ko indi si àdduna rawatina si li mu ñëw si Afrique di koy sant bu baax a baax di ñaanal ki nga xam ne moom ko toogal tey xalifa mu Serigne Mountakha nga xam ne kenn ku ne gis nga bi mu toogee ba tey bi mu yet si itte bi mu am si doomi aadama yi ñenn ñi amal doomi aadama yi rawatina waa Sénégal lépp lu xew mu njëkkati yëfam tamit te lépp lu ñu woo si ndigal rek la ñu woo bon nag dañ ko ñaanal mu yàgg loolu tamit ak njabootu Serigne Touba yi koy jàppale yëpp daal di Serigne Touba yëpp di ñaanal leen di ñaanal yàlla suñu borom taalibe yi nga xam ne taalibe Serigne Touba yi wala jullit yëpp yàlla leen suñu borom may taw fii may leen wërsëg bu yaatu war nañ jàmm am na sutura ànd ak barke tabaski bii ñëw ñu ñaan yàlla kenn ku ne mën a am tabaski mbaa mu am paas bu ma leen tabaski xéewal yàlla na ko sëbi da mu yaatu lool te suñu wax bu ñuy jàng alxuraan ak xasaay yi delloo ko si fasaale lépp si biir rek incha allahu taala suñu borom danañ ko naan fi yéen ñu ngi teg suñu tànk si siraatal mustaqiim yàlla santaane ñu ko def di sëñ bi santaane ñuy def suñu kéem lay kattan lépp luñ bëgg nañ ko am jamono nag dafa nekk jamono yoo xam ne daanaka ci jamono la ñu ne moo tax nag lépp ku mën a parfait lépp ku mën a maase neex waaw ndax àdduna moom lu neex ak lu naqari mooy ànd waaye nag su lu naqari ñëwee nag koy jéem a muñ te ñaan suñu borom ñu muñ ko te ñaan yàlla suñu borom tey tuub nag jamono ju ne rawatina tuub bi nag simpaar bi ñu ko def bu bëree ndax tooñ moom di da ko def sax na ko yëg wax boobu bëri ñu bëri ko lool waaw sax siraatal mustaqiim topp sunna si ngir fi leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sëñ bi tegoon ndànkam si lépp su lu baax ñu jéem ko waaw dama ñu tooñ loolu su ko defee leen dana baax ñu leen di sant di leen ñaanal fan bu gudd baax nga wér ñaan yàlla sëñ bi baax ñëpp yàlla ko suñu doom yëpp wér yàlla ko jàmm yëpp ko suuba yëpp ko barkeel yëpp ko fan bu gudd baax nga barkeel mbokk góorgóorlu taalibe yëpp ñi nga xam ne ñoo koy jàppale si kër gi di si jiital sëñ Aliou ñii nga xam ne moo ne ñoom daara yi ko jàppale nga xam ne jamono sëñ bi nekk Dakar yëpp mooy fi ne di ko ñaanal mu am gën ak jàpp yàlla di bëri bi saa yéen baat bi jaboot gi ne si kër gi tamit yàlla sàmm leen aar leen doo leen jàpp ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy jàppale si alxuraan yi ak xasaay yi yëpp ñoom leen di ñaanal leen ñaanal réew mi yëpp di ñaanal daal bi yëpp ñu fi teew ak ñu teew waaw kenn ku ne gis nañ sa liggéey xam nañ seen taxawaay xam nañ seen bëgg seen Tuubaa bi ngeen di def gis nañ ko moom leen di sant baax nga leen gërëm leen baal ak di baal ak ñëpp ñaanal ñëpp jàpp si ak moom jërëjëf yàlla rek sant seen Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا